ñune ko ñom buñu ko ne rupp ci kasso bi doyul ñu tass parti ba amand nañ ci wax tout rek way sénégalais dañ koy faté après bu ko défé nak ñun ñu mëna tek suñu plan tek suñu candidat déroulé fexé ba réew mi tégg wat ñu wax ndax ñom lool moy seen bëpp moy suñu xassé ba tok ila yow mi diin tor ñu joggé fi di xol nuñ koy passanté seen biir li lañ ñu xibaar dama gëm ñu xibaar gu wër la mané nak amna lo xamné bu la ko yalla xamalé da ngay anticiper di tubab nan da ngay anticiper da ngay jël say matuway may ñaan yalla nak vidéo yi nga xamné ma ko fassiyene def bu adina dox bañu war leen ko tégal lolu moy lañ nekkon ñom banañ ko moy téguñu mala ko tassuñu suñu parti téré wuñ ñu nekk candidat boba vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacer waye nak comme xamuñu ëlëg mu doon ñu dañu fagaw ba nga xamné sa su nit lañu mëna waxtaan ak sénégalais ci vidéo xam dañ ko enregistrer woon préparer ko li moy di tax comme jot am nañ ko ñi ngi fi mënu ñoo gën mënu ñoo dem mënu ñoo ñew ñu nekkon nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek moy message bi jall mu ci am lo rek solo rek moy bu ñu démé ba war leen ko dictel mo xam octobre la mo xam novembre la mo xam décembre mo xam janvier ba février sax ci élection ba sa sunu rek suñu ñëw rek dictel ab message ngeen mën ñoo gis suñu jëm dégg suñu baat loolu am na ci solo kon mbokk yi li ay série vidéo la yo xamné dinañ ko enregistrer daadi préparer schéma yi mëna am yépp su jaré ñu def 50 vidéos nañ ko def wa nga xamné le réew mu laaj jamono juné dañ am lu ñen ko génné gannaaw buñ ko enregistrer nak dañ ko rawalé bu ko défé sa suné dinañu xam lan lañ wara def ñoom lañ ñen wara gënël mu tombé mu mengo jamono ci ñu gënël leen ko kon premier vidéo bi nak dama koy def rek jëmulé ko ci li ñi dëgmal muy élection présidentielle wax leen lan moy sama gis gis laata lolu nak ma leen wax ni ci jamono yi di ñëw bu dé ñoom lañu nekk joggé wu ci wa tek lu tek ñu loxo ah man de neena non ba kérok may mo sango souf bu soobe yalla damay xex ngir dëkk damay xex ngir gëm gëm gi ma samay conviction xex bi nak jëmono ju nekk ak limu mengo jëmono ju nekk dina am mu mengo ndax ñom seen plan moy gannaaw buñ mu tégelo nañu gawantu ci seen dossier bi ñu mujjé génné nga xamni mo ci gëna ñak solo rek danaka dossier ñu mësa am ak ban ci tribunal yépp ben du ci dëgg ngeen jéggal ma ci kàtt bi ay fen yi neen la ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tirimal nit yàq deram faagaagal ko tëj ko ak yu mel noonu waaye bii ñu mujjee génn moo ci gën a ñàkk solo mooy amuñu lu ñuy wax amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci ko xamné néna nénga dang ko jignon ni dafa sif amé dëkk bi yépp jël say nit yu santé ñu wën wër fu né di wax ngir yaq ko yaq njabotam yaq réputation ci politique daadi am fu ñu jaar ak ñi wara atté té sénégal yépp xam ko pour am li ñu bëgg biñu démé bu ñëpp xam ni li du dëkk ñu né malgré tout rek nañu am benn condamnation bo xamné dina ko mëna bloqué ci walum lépp jëm ci élection amuñu fu ñuy fëlé dul corruption de la jeunesse ñu bëri jàppoon ni sax ndaw ñi ni ñu riiré topp ma moo tax ñu def lool ñuy wax corruption de la jeunesse ndax dafa di ay délit yu ñàkk fay da yoo xam ne amatul benn dëkk bu fay daw tuuti boo xam ne dañ fa fekk wax yu mel noonu dañ fa fekk genre délit yu mel noonu ñoom ñu ne ca loolu la ñuy langaam ma xam ni nag ci lañ ma yéegal bii pas lañuy waaj buñ demee ba teg sa lopp ci man mooy fexe ba sëf ma lu nekk amaana nañ nekk loris amaana nañ ne FDC la bokk amaana nañ nekk daroon waaje coup d'état lépp lu ñu mën a am dinañ ko fa dugal
waye liñ ci djublu moy accélérer procédure bi gawantou fexé ba sen juge d'instruction nga xam ñep xam nañ ni ñoko tey sen lo liko def lo liñ bëgg def instruction bu gaw ñu né entendre nañ ko ñu djégé fofu né programmer nañu procès bi waye gawantou fexé ba am condamnation même sous des premières instances da xam nañ ni mënu ñu jéxal dossier bi fi ak élection suñu défé ba ko gissé bu wess mënu ñu ko jéxal ci élection ñu xam nañ waye dañ ci djublu moy dañ fexé ba am dara lool nak liko andi yépp nak mo ko sénégalais moy barki dembo ñay bi ci wélu souriet bi bi voilà juin digënté juin ak juillet li fi am ba tax ay sénégalais dadi tak sen dig jël avocat bi ñu wax branco ñu def li ñi def yobbu ko fele ci CPI lool mo metti Macky Sall metti général Moussa Fall metti Maïssa Sélé Ndiaye ak ñeneen ñu mel non metti na len metti way bo xamné ko sénégalais xamoon gëm na di jël bakam nit sañ ñu ko gëd woon ñu né nak faaw rek ñu fexé ba téy ko xam yuñ koy di ñu bëré bëri bëri nañu fexé ba yoyu mengo lañu jinn ñun fele ci CPI bu ko défé ñu gaaw ko atté né aduna bi yépp lañu jinn fele ci CPI ki moko def fay ñu defu lool di lañ ma xibaaré la ci kanam rew di gëtt di lañu xam ndax lool dina am mo la do waye dama né buñ ci tollé xex bi lu mu lañ rek lañ ko def lepp luñu mëna def pour télé ñom bi duñu mëna def accélérer liñu bëgg accélérer duñ ci mëna am liñu bëgg am ñom fi nek élection yi lepp luñu mëna def rek lañ ko def lu mu jaar rek dinañ ko def ba ñu nit ñu teunk seen loxo ba ñom duñu mëna dérouler seen procédure ñu ko bëgg kon may gën fédéli seen galé ni xéx mo tank ñi ngi am yakkine ni ñoo ñoo yob deug ñom ñor doole te doole gi du doole état ndax ñom rek xam ngeen amuñu doole bu doon ñun ak ñom rek digënté parti ak parti wax ji do am way ñu laqat ci doole état fasiyene ñu fagagal te mu leer ñu ñun ñoo yob deug lu xex bi laaj rek nañ ko def bu soob yalla kon première vidéo bi ma fasiyene ñu ci jukkil lenn ci li nga xamne moy suñu stratégie ndax xeex dafay ànd ak stratégie xeex du parapara kese du daw rek di bëkk waaye boo nekkee koo xam ne dafa yor la di buur yor doole ba pare dëpp lu sor nga xam ne lu def lu métti rek lay bëgg a teg nit ñi ku ne ànduma ak yow rek mu essaye la faagagal bu boobaa yow da ngay jëfandikoo sa xel na la ëpp doole nga ëpp ko xel te bu soob yàlla nañ leen woon ni ñoo leen ëpp xel téeméeri junni yoon ñom ak sen état ak sen renseignement généraux ak sen gendarmerie sen police lool yépp boko tekké ak lenn ci sen magistrature nga xamné da len dañoo los gombaanu and ak ñom ñoo ñepp wala dajalé nañ leen won bu soobé yalla bu dé fa ñu bëgg jëm lañu jëm ci semaine yi ñu ñëw ci wéré di ñëw nañ leen won ni ñoo leen dëpp xel bu soobé yalla motax mané ci li ñuy dëgmal bu élection yi ñu jëm ñom nañ def tout pour galancor sama candidature man Ousmane Sonko ndax Macky Sall da ko wat wax ko ay nit ño xamné ay kilifa lañ ñoñu xibaaré mako kër ak bi mu annoncé barki demo jay bi mu annoncé ni mom du nek candidat la waxtaan ak ñoñu watal len ni Ousmane Sonko du nek candidat ta japp na ni luko dal rek mako tek japp na ni mako xagn troisième candidature japp na ni ma won sé africain yi ak sénégalais ak aduna bi yépp lan moy xarkal Macky Sall deug lool nak la mo mënul baal té duma ko baal yépp abadan mom ak ñi ko wër bis bu nañu réñoo ko waxaaji guddi fofu non vermos kon waat na ni man duma doon candidat dajale na ay magistrat cour suprême ba conseil constitutionnel ba jox leen digal ba noppi ci loola te buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp ndax nañ ko defee ci anam goo xam ne adduna yëpp dina xam ne Sénégal ridiculiser nañ ko ci fa ñuy jaare ñoom pour
téré ki ñëpp japp ni moy chef de l'opposition pour mu baña nek candidat buñ ci tolé di ngeen ko gissel seen bop mu téé conseil constitutionnel ci loxam Daouda Badiou wala ngeen djéggal ma ci Daouda Badiou bi ndax dama amone collègue bu nek importu du Daouda Badiou waye Badiou Camara la bëgg wax mu téé ko ci loxam waye yëmul ci mom dina am ñooñu nak buñ ci tolli dinañu am lu ñu jëfé bu xamné dina yëm sénégalais yëpp waye yëmul ci mom ndax sénégal justice bi mo téré no xamné noy gëna yégué rek mu gëna doy waar noy gëna yéré rek mu gëna fënax nonu la def ak cour suprême ba lëm bëgg fofu dina ko am so wacce nak ci juridiction yi ndaw yi bari na tay ay magistrat yo xamne ñay bañ ba légui waye malheureusement bari na amna ci tam ño xamne amna fuñu mëna jaar ak ñom limay wax nak tekkuul ni so déme fu melni cour suprême la fa nek yépp dafa fa nax dédét amna fa ay magistrat yu di amna fa ño xamne ñi ngi bañ ba tay waye makki tek na fa ay nitam yo xamne depuis premier président ba kenn nak kenen boñ ci tollé di ngeen ko gissal seen bop ñom lay sante né len dossier bi gaawal len defal mako dossier bi na ngeen ci atté ni té non lay démé comme nak lolu xam nañ ko da xam ko xam gu wër day jaadu bu dé njit la té ngeen wol mako jital ma jëfëndiko sama xel ñom ñu jëfëndiko seen doolé ak seen magistrat man ma jëfëndiko sama xel xel gogou nak moma andi ci mo xalat ci stratégie da fani yeb depuis mu nek sigen sor ba ni ma ñëwé dakar ni danaka mois de mai mois de juin ba juillet ma ngi xalat di déglu it militants yi ak sympathisants yi ma déglu bëri ñu naan ñun amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan Z ñun ben candidat rek lañu am té day jall par force muy Ousmane Sonko lol nak dina len baye gene continuer di ko wax ndax baxna ci stratégie baxna ci bataille psychologique bi waye duñ ko jëfé ndax buñ ko jëfé rek sank projet bi duñ ko jëfé ndax buñ ko jëfé sank projet bi may fatali ni projet bi bo ñu dooré politique beulé yeen sénégalais projet la wax na waxtaan ak yeen ma gën nit musuma len ne je suis la seule constante ñi ci dess ñep ay variante la musuma len ne sudul man c'est le néant motax ñun dañu amal solo rek moy dañu jallalé projet bi buñ ko jallalé ba nopi ñu dajé wat ñun de l'autre côté xol nañuy tojé suñu bop jël ak ñuy défaré réew dina am fu ñuy toll projet bi day soxla passeur passeur rek lay soxla kon ñun suñu démé dem ba gis ni frontière amna def nañu ben barrière def ci seen grillage dañuy soxla benen stratégie bo xamné pour passage rek la waye tekki wul ni projet bi taylé nañ ko wala joxé nañ ko wala saraxé nañ ko dédé kon projet bi moy suñu yitté ñun projet bi faaw mu jall da du jall 2029 du jall 2034 du jall projet bi dañu bëgg bu jall ci 2024 bi ci katam yalla ak bëgg sénégalais bo tax Ousmane Sonko am na solo lol ci projet bi am ñani sax dañ nan Sonko moy projet bi moy Sonko waye projet bi Ousmane Sonko du ci ko xamne ko indispensable la bu fi ñaké rek projet bi taxaw bu lolu amone rek ma xamne échoué na ndax lolu mo indi échec bu ñu bëré moy li ñuy tabax yeb dañ ko koy tabax ñom ci seen bokk ñom ci seen tour seen daraja lolu amul ci pastef te yag nañ ko wax yamul ci discours dañ koy jëf ñep gis ko mënon nañ ñe dañuy nekk candidat par force bu ñu dul candidat li dina fi am leen dina fi am dedet dama ni man Ousmane Sonko mo mënu nekk candidat
danañu fexé ba projet bi jallalé ab wala ay candidat lolu mom moy suñu préoccupation bu jëk ci liggéey bobu nak wala ci xalaat bobu la japp ni buñ ci tollé ba wara dem outil parrainage buñ ci tollé buñ mo joxé fiche de parrainage mo outil parrainage ñepp danaka soxla mako wul sax ndax fi ma top suma néwon parrainage ja bëgg wa tamba dañ jogé tamba ñew parrainé wa matam def ko wa kidira def ko wa ndak wax mo wa ndakaro keneen ñi nga xamné jëgé nañ fi waye buñ ci tollé buñ joxé dañu dem outil parrainage buñ ñuko joxulit dinañu libérer même buñ ñuko joxé sax dinañu fexé ba am ñeneen ak ñeneen ño xamné dañoo and ak ñi nekk ci parti bi di membre passé fu fess yu ñep xam ñi di suñu allié ñep xam leen ci ñu and ak ñom ci loyauté ak discipline dinañ ci tan ño xamné dañ lay dem leen jëli ay parrainage ay fiche ci biir parti bi ngeen dem outil parrainage wala ngeen deglu yu waye noné it dinañu set ci suñu allié ñi nga xamné and nañu ak ñom te déclarer wuñu candidature pour demal sen bop ba fi ñu wax ni te amana peut-être duñ ko déclarer ba kéro ñu toll ci wara dugg ci parrainage bi ndax ñi ko déclarer té di suñuy allié am nañu ko defagu té am nañu courtoisie ak yéggé bu doy won nañ ma ci téléphone né ma ak ñun dañu décider nek candidat mané len loolu baax la parce que suñu and ci biir yéw askan loolu lañu waxtanu dañuy dem and ci élection locale and ci élection législative parce que élection yi élection raw gadd lo da ngay ni bolé dajalé way bu ñégué élection présidentielle fi nek ñep ay leader lañu ko ci xol bopo ba jakar ni bëgg nga ko te mën nga ko am nga sañ sañu dem pour sa candidature téwul nak dañuy bayyi yéw askan wi mu nek cadre bo xamné peut-être buñu mutualiser dajalé suñuy doolé dina gëna yombal supervision élection yi mo am ño xamné ba légui décidé wuñu nek candidat ñu décidé and ak ñun and ak man en tant que candidat fassiyene sax taxawal coalition bo xamné day doon coalition wu Sonko président mané ci ñooñu ci biir ñooñu buñ ci tollé gannaaw ñi nga xamné ci parti bi lañuy bokk mo xam ñett lañuy doon wala juroom wala fukk nga xam dañ leen na dem leen outil fiche dañu set tam ci suñuy allié ñi ñu and ak bo bu légui ño xamné dañ leen naan yeen nit dem leen ngeen jël fiche parrainage muy suñu allié ñu gëna jégué ño xamné tay ñu ngi ci benn cadre di jëfëlante di liggéey ñoo ñu tan leen wax ñoo ngi dem outil seen fiche de parrainage ñu téé ko ba nga xamné dañu am option yu bari parce que dañu wax ni jinaax bo bëggé mucc jinaax bu bëggé mucc day bari bax tubaab ne on met pas tous ses œufs dans le même panier do jël so amé ay nen do bolé nen yépp ci ben panier ndax bu panier ba daano rek doto dessé nen yi dag ngay duggal ci mbuss mi yi nga duggal ci panier bi yi nga duggal len ci bol bi lolu stratégie bob lañu bëgg ngir produire moy dañu fexé ba ñi jël fiche bari ñu fexé ba ci ñoñu jël fiche mo am ci ñenn ñu am parrainage bu mat bu ci xey lolu moy suñu stratégie bu ñen ko xé nak bu ñu dem ut bu boba bu dé man bayé nañ ma dem ut sama fiche paré ay sama parrainage déposer ñom it dañuy déposer ñi am ci ñom ñi jotta am ci parrainage ñom bu dé téré nañ ma man de terrain du tay dinañu am numu tuti ñaar wala ñett wala ñent wala juroom ci ñoon ñuy jall te lolu bokku na ñi nga xamne suñuy allié lañu peut-être ñom tel nañu décret lañu nek candidat way suñuy allié lañu lu melni soxna ay dem boñ ak ñeneen ak ñeneen sumay lim dina jum nga xamne suñuy allié lañu te ñepp xam ko ñu bokk ci yewi askan bu ko defé bu ñu génné ci mbirum
ba dem conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel paré limi def ci parrainage ci contrôle juridique des dossiers bu ñu génné ci lool ba ñu ñu xam nañu ay candidat ñu sét ndax kenn mo jall ci ñu wala ñaar wala ñett wala ñent bu juroom waye l'essentiel nañu am ay candidat buguma sax ñu am ben candidat wa bugu ñu am ay candidat bu ñu yalla may lool rek ngeen xam ni ñom seen pexé na sax na buma yemon rek ci man né man rek may nek candidat da dalon na ñen ñi 2019 buma yemon ci né man rek kay nek candidat bis buñ ma jéko rek projet bi yépp ñak candidat boba dañuy obligé genn ci projet bi dem séti fenen fu ñu jappalé ji waye buñu fexé ba jallalé ay candidature donté japp nañu candidat Ousmane Sonko projet bi muccu na ci walu candidature té bu muccé ci wacu candidature muccu ci bopom tax bu soobé yalla buñu amé candidat dem élection gagné au premier tour muy Ousmane Sonko muy bénen candidat buñ ko amé inshallah rabbi gagné au premier tour kon li moy stratégie bi mu dess nak buñu démé ba jall ñu né ah yalla may nañu am ñaari candidat yalla may ñu am ñetti candidat yalla may ñu am ñenti candidat ding mané nak lay doxale mbir mi dama waxtaan nak ñi ñi ko sékkal ñepp ñen ñi waxtaan nak ñu waxtaan ñu xoot ñu né ma ñun ñepp doylo lañ da yow lepp tek nañ ko sama buñ ci tollé fo joxoñ fofu la lo décidé non la boudé sa candidature jall na wax ci jeexna ñun ñepp dañuy désister ñew taxaw sa gannaaw ñu dem def campagne gëni boudé nak sa candidature jallul bayi nañ da yow nga xol nga sét noy tanné ki nga tan rek ñu xam ni koko la ma leen ci gërëm leen sant ñom ñepp ndax lolu confiance la estime la te du tout ci man mané donc buñu yalla mé bañu jàng ba am ay candidat yu jàng ñaari schéma mo mëna té dina jël décision digënté ñaari schéma yoy té bu ci nekk dina def ay vidéo tek ba nga xamné buñ ci tollé suma leen né li moy choix bi rek yeen sama mbokk sénégalais dinañ leen tégal vidéo bu yeen ñepp ngeen xam lan moy décision bi kon ñaari possibilité mo bi ñëkk bi moy ye ma tan ben candidat yenen candidat ye désisté ñoo ré koku ma suñu candidat jappalé ko ñepp taxaw ci gannaaw ñu dem defi campagne campagne bi nak ñu tek ko ci programme bi nga xamné moy sama programme yi ma liggéey man ak cadre parti bi ñu né fi ñu né bitim rew ñu liggéey ko moy ce programme Sonko 2024 Sonko président 2024 di programme bo xamné tulu bes ndax moyon programme 2019 bi dañ ko togat rek defarat ko actualiser ko dougal ci lo xamné dou koy gëna jëmmal la dou koy gëna taral dou koy gëna matalé lolu moy don programme bi quel que soit le candidat ni and ñep bude dama ni ki moy candidat bi ñeneen ñep ma la leen déggi da ngeen ni téggi sa lo da di ñew japp ci gannaaw candidat bi ñu and liggéey ñaaralu possibilité bi moy ma bayyi ñu am candidat yu bari waye ci biir candidat yoyu dina def sama déclaration wax ci sénégalais yépp ni ki moy candidat bi ki lañu wara wotel ki moy candidat bi moy candidat projet bi mom lañu wara wotel ñeneen ñep nak candidat projet bi lañu waye dañuy ñew japp doorel candidat bi sans pour autant ñu bayyi sen candidature ding mané ah lolou est ce que du andi confusion est ce que du tax ñew ñak ay voix lu mëna nek la waye def nañ ci combinaison yu gëna compliqué yoyu tax biñuy def intercoalition walu yewi ñepp jappoon na ni du jall parce que day nit ñi duñu retrouver
liste département sangam yew yu koy jité ñu duggal ay député walu liste département sangam walu mo koy jité ñu duggal ay député yew yi ñu né dina tax ba nit ñi duñu comprendre da suñu ñëwé fekk bulletin yew ak bulletin walu ta wara voter walu fofu et non pas yew yi dina am ñuy jull toujours dem jël bulletin yew yi duggal té lool dañu def ñu ñak looy bo muy deugit waye gis nañu yalla dafa ñu sutura ba mu dox kon mën na am ay inconvénients wala ay lu ci nit di ragal waye mën na am tam avantage avantage moy lan moy buñu amé ñaari candidat wala ñetti candidat wala ñent sénégal yépp xamni ki moy candidat principal bi ñeneen ni nangu ko ñomit day tax ñu mëna démultiplier suñu campagne fuñ doon am benn tendance dinañ fa am ñaari tendance wala ñett wala ñent bu boba kenn ku nit ne mëna jukki lenn ci programme bi te ñenti candidat yu bokk benn programme commun muy programme bi nga xamni moy ma leen wax sax kon fuñ doon am benn tendance dinañ fa am ñetti tendance wala juroomi tendance gëna mëna waxtaan ak sénégalais ci li nga xamni moy suñu programme te sénégalais xamni programme bu moy programme Sonko 2024 donte téré nañ ko mu nek candidat ko deglu programme bobu deglu nga Ousmane Sonko quel que soit candidat bo djukki wax len kon lor dafa am solo ñaari option yu mo ci am ta pour sauver yalla buñ ci tollé dinañ len wax ban moy suñu décision ci ñaar yoy quel que soit décision bi mo jël nak tamay ñaan ñiep nangou ko ñiep tak sen dig nangou li ñu tay décidé ba paré soobu ci liggéey bi quel que soit kuñu tan ak kuñu tanout ndax projet passif bi du projet individuel bu dé man ma mëna renoncer à tout pour projet bi jital projet bi ba man mu jaral ma man ba baña fétalé sam bop ci kanam waña def li tubab di wax égoïsme moy man rek ba tax mu ñu xañ candidat kon gisuma keneen ku wara xalaté neneen ak ko mu ti doon ñun projet bi lañ wax bu tan jotté dina tan ci anam go xamni lenn rek moy ñum sama yitté moy projet bi xawma ci xarit xawma ci mbokk xawma ci leneen projet bi rek ndax li ñuy sacrifier ci aduna projet bi mo tax ñu sacrifier ta projet bu wessul njëriñu sénégalais yi ngir jeex ci réew mi sacc alal réew mi jeex fi alal réew mi tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi ñu moomaat suñu bopp séddale bi ñu def ko ci ñu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi projet bu wessul loolu projet souveraineté la avant tout c'est un projet souverainiste doga nek un projet panafricain ñu assumé ko kon jëm yi amul solo de bu ci kenn japp ni a commencé par man ni tollu nga ci fo xamni bu dul yow rek neen la ko xalaté non rek bokko ci projet bi donc buñ ci tollé ba man ni la ko xalaté ba joxé sama orientation képp ku bok ci passif képp kuy allié képp ko xamni gis nga sa bop ci projet bi nangul ni nonu la nga tak sa dig ñu jublu ci liggéey bi ndax bu ñu boolo manko rek ñi xajuñ ci ñoom bos élection bi bu ñu boolo manko ak candidat bu munti doon ma ngemb ko man parti bi ak allié yépp and ci bosu élection bi du mëne 18h waaye midi élection bi jeex bu soobe yàlla loolu nag dafoo laaj kenn ku ne fàtte sa bopp ndam rek ndax buñu démé ba yalla tek réew mi suñu loox ba sénégalais wooruñu ba dénkuñu képp ko xamni liggéey rek moo la tax a jóg am nga ci sa place ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité président premier ministre ministre d'état ministre délégué ministre simple ministre délégué directeur directeur général chef d'agence ambassadeur xaw ma lan ak lan ak lan képp koo xam ne
xam nga compétence té liggéey rek tax la jox buñu yalla denko rew bi ta nga bokkon ci projet bi di ci liggéey dañ la denk né la demal liggéey xol la bo liggéeyé ta jaara ko ci yoon ñu né la jaajeuf jox la promotion waye képp ko xamné safane be ko tax ko la jox fokk né la won mëna continuer dama fi nekkal sama poche dama fi nekkal ay mbirum jaaxal wala amu compétence bo wayt imma duñ la jox wala buñ la joxé ba paré do nga gis ci lool ci yow ñu nangu ko rek mu jeex tak waye buñ yalla jox bon xëccu do am ndax nit dinañ la tek ngay liggéey ba yaay soom ne mënatuma dama bu ngeen jël ma dem noppi ci tuuti ndax liggéeyal sa askan liggéeyal yalla la waru ante bëgg bëgg yu bari ci sa mbiru bopp sa poste ak sa yu demee noonu kon buñ ci tellé ba ñu def décision né li la damay ñaan ñëpp moy na ci ñëpp and japp waye buñ ci tollé ba wara jël ba jël décision bo damay tanal sama loxo sénégalais yépp nak sama mbokk acteur politique yi nga xamné dañoo bokk opposition bi di leen tanal loxo war nañu dajalé suñu tollé ba nga xamné li gaay doon wax vote utile élection bi dafa wara gaaw te leer nañ waroon sax lam la mais ndax est ce que gagné nañu premier tour am déet ndax buñu néwon 51% dañu am sax ñom ñu la bañ carte gi ne démé wu lool élection bi premier tour la wara jéxé à 75% wala yu mel noonu nga xam ne kenn mënu ko wéranté te loolu def laaj sénégal yëpp dajé xawma ñaata candidat yi am dé mën na am ñett lay doon mën na am juróom lay doon comme en 2019 mën na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30 yàlla xam waaye candidat yi nu ñu bëri damay ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajalam def vote utile su ma nee opposition bi nag mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu buñ ci tolloo képp koo xam ne considéré nga sa bopp comme opposant ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga talal nañ la loolu ñu dajale suñu doole jëlee fi lii ndax lii musiba la ci sénégal xaw ma ci xajjeeg seen pasteef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon na jàppoon nañu pasteef du ànd ak ñi bu ko defee gars yi gaawantu naan wëy moo fi newoon système bi moo fi newoon lii ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ni ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen a ngi leen di boot di ngeen leen boot ba jox leen waaye yéen la ñuy njëkk a màtt waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon réew mi dafa soxla woon ñu dajale tax ñi ça a été toujours notre logique kon buñ ci tolli la ñuy ñaan nit ñi ndax dinaa ko xam beaucoup d'humilité nag mais la yàlla def loolu réew mii bu dee ñun ñi bokk opposition yàlla jox na pasteef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laamlaame loolu nag yàlla koy def du suñu mérite buñ ci amee mérite 10% la 90% yàlla nga ndax ñeneen ñi politique yëpp ëpp lu ñu leen ëpp ñu leen alal du dañ leen gën judd du dañ leen ëpp njàng gënu ñu leen sonn ci politique waaye yàlla mooy tudd lu boo neex bu loolu amee nag ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii te bu virage bi buñ ko ratee defenaa dina metti trop 50 ans yi di ñëw daf enjeu yi wër sénégal ma ne bu ñu tollee ci loolu nag ñëpp lañu war a def preuve du patriotisme moo tax ñuy woo ñëpp am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky Barki démb ci wàllu politique ñu nekkoon adversaire léegi mu tàngan jër waaye bu ñu génnee ci Macky ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique mooy président Macky Sall ak nguuram amu beneen adversaire keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram waaye ku fa jógee tey ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex ndax islam bii ñu bokk ñun nit ànd naa yéefaru Makka yi xeex yonent bi alayhi salatu wasalaam rey ay nit yu bari ci ay saabam ba mu soog ko mu tuub te keroog bi mu tuubee li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko
ñom walid def na mom lañ doon wax saifullah islam omar ibn khattab kërëm bi mu toubé lané man duma bok ci diiné bo xamné nit ñi dañuy lakatu ci ay sousol di julli genn leen genn julli bok julli ci kenn ñi mu doon genn julli ci makk yonent bi doon ñaan nan yalla ñang lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari omar da jambar lañu won waye bobu ñoom tuugu ñu ñi ngi and ak yéfël sonna lañu julit ñi lool lélé sax ñu ñoom torturer len ki ñi seen jami ñu amone té ñu tuubon di len torturer di len def lu né yéneenti bu mënon na ñi ci système ba lañu bok mais dafa ñaan yalla yalla ma ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari omar ba kéro omar bu ñi tuub xey démon bëgg faagaaga ay mbokam yi ñu leen ne tuub nañ mu dem fekkaleen fa dégg leen ñuy jàng alquran su mu jumu suratu taha la bi ñuy bu muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu la ilaha illallah mu dégg naa dafa xam daanu noonu la jaare tuub ne tey nag bis ni ki tey tuub naa kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbatu di julli génne leen julli fu leen neex ba ma gis kan moo leen laal ci màkk ji kon loolu am na solo kon bu dara am rek ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi système bi man mi ko théoriser maa gën a xam lan laa jubb ci système bi naan système bi c' est des règles c'est pas les hommes système bi c' est des règles c' est pas les hommes nit nu mu baax nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba day ànd ak système bu baax waaye nit nu mu bon bis bu d' accordé ni système bi mu nekkoon baaxul mu ñëw fekk système bu ko gën day baax te léegi nag léeg-léeg nag nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon su doon malgré tout jubóon na foofu bu ñëw ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk xayrukum fil islam xayrukum fil jahiliya defe naa loolu la xadis bu wax ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen moo tax camono maam ceddo ga ñi gënoon ci ceddo ga bu ñu tuubee ñëw ci nekk julit tam ñooy gën ci julit kon ñun taxal nañ suñu loxo ñëpp parce que tey Sénégal la ñuy wax waxuñu Ousmane Sonko waxuñu Massamba waxuñu Mademba ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek la ñu wax te ku ñu àndal tam ci ngor ci njub ak ci bëgg réew wor buy am de du jóge ci ñun doo mu sa toog ba dégg passé woon na loolu amut ñun de dañuy wor waaye ñun duñu waraate parce que suñu deret moo ko mun politique garruñu loolu kon ñi ngi woo ñëpp boñ ci tolle ñu taxañ li ñu mën a dajale yépp ci Sénégal daa di pare ci ñii benn yoon parce que dafa jot lii mooy li ma doon andi ci introduction muy sama premier vidéo di leen gërëm di leen sant ci déglu bi di leen jaajëfal di ñaan yàlla nag lañ ci ragal ba tax ñuy préparer vidéo yépp yàlla bu mu mos a am ci kattan yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah.